tey lan la maam wax ab sëtam. maam de tey waar na ab sëtam, jàjj na ab sëtam, waaraale ñépp jàjjaale ñépp. maam nee na sëtam, ñun dey ci suuf lan ñu bind, ñuy dund ci kaw suuf, faatu ñu rob ñu ci biir suuf, bis ñëw ñu génne ñu ci biir suuf, ñu war a jàkkaarloog boroom suuf, te nekkiwun woon ci suuf lu dul mooy boroom suuf. moom waxee loolu ni tekk ba yàgg mu ne ñun dey ñenn ci ñun sun boroom mel na ni deseelu leen dara, jox na leen ak dégg xañ ko seeni moroom, jox leeni tànk fuñ bëgg a dem fa mu xañ ko seeni moroom, jox leen ay loxo luñ bëgg a def man koo def mu xañ ko seeni moroom, jox leenum xel ñu mën a dégg mën a settantal mu xañ ko seeni moroom, ndax bari na ñoo xam ni tàggoo nan ak seeni xel. yow nag yow mi nga xam ne yàlla jox na loolu lépp nga gis ne yàlla kat deseelu la dara, ana yow lan nga defal sa borom boobu? ndax jaamu gim la sant yaa ngi koy matale wala déet? ndax yaa ngi ciy góorgóorlu sax ba di ko matale? xëy na mënee suta matale, waaye góor ga neewoon na li la sunu borom digal dangay def li nga man, li nga mënul nga yéene ko, sunu borom fay la li nga man, li nga yéene itam mu fayale la ko. kon laaj bi mooy kenn ku nekk ci ñun na xool ba xam ndax mi ngi jéem dara ci digganteem ak boromam. kenn ku nekk mooy laaj boppam laaj bi, waaye la muy tontu itam moom moo ko xam.